أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم حمدا لمن أمر بتسبيح في محكم تنزيل بتصريح ثم سلامان على من صبحت في كف العساة تسبيحا سبت وآله وصحبه المسبحين الحامدين من كل حين وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته mbokki te di ñu seetaan ci réew mi ci bitim réew ci seen bu am solo boobu muy Salam TV ñu ne di ñu leen ziar baax a baax a baax fas yéene am waxtaan yu fasanti ko yu ñu fas yéene indi ci émission waajal xam ngeen ni ñu ngi ànd ak sëñ Mamori Sey muy suñu wëllëre di cameraman boo xam ne macha allah xëy na yal na yàlla fay ko yaa rabbi waaye itam ñuy continuer di waajal la nga xamante ni ba tey mooy safar bi suñu waxee safar di weer boobu nga xam ne ci la Sëñ Tuubaa amee am gu réy googu nga xam ni wala yéen bu réy googu nga xam ne yéenoon nañ ko te nee na ca yéen googu la amee mboolem loo xam ne ko doon sàkk suñu borom subhaanahu wa taala ba tax muy woote na ngeen ma santal suñu borom ci bés bii ndax lott naa ci mbokk yow mi nga xam ni julit nga dafa am loo xam ne moom nañu bëggoon waxtaane tey nga dégloo ma xel tuuti yow mii mbokku taalibi yow mii mbokku julit ak koo mën a doon rek na nga doon julit déglu lii ma la bëgg a wax nga xam ne dina la jëriñ lool ci sa dund ngelee na nga dëgëral sa ngëm yàlla na nga ko dëgëral ci lan ci wàkkirlu ci suñu borom subhaanahu wa taala bàyyi lépp suñu borom te xam ni ay léewén lu am mooma loo yëg ak loo yëgut lépp rek suñu borooma loolu nag tekkiwul ni wàkkilu gi ngay wàkk suñu borom day tax nga bàyyi ndiku doo jéemal sa bopp dara lu ñëw nga ne suñu borooma déet suñu borom dafa am nu mu tëralee adduna ji te mooy sabablu soo sababloo mu fekk la ca kem yéene ja da di la fajal aajo gi mbokki mu am aaya boo xam ne aaya bu am solo la kilifa yu njëkki xamoon nañ dayo gi donte alxuraan suñu borom rek moo xam nag dëgg yu xam ndax wa maa ya'lamu ta'wiilahu illa Allah mu am loo xam dañ ko fas yéene indi ci penc bi fas yéene laayanteeg yéen biir jëme ci ay manaafi am maanaam ay njëriñam muy xasbuna allahu wa ni'mal wakiil aaya boobu di xasbuna allah wa ni'mal wakiil nekk aaya bu am solo boo xam ni bëriwaa ne waa joo xam ne ñu ngi koy tëkku benn boroom xam-xam dafa ni man de yéemu naa ci koo xam ne dañ koy tëkku mu xam xasbunallaahu wa ni'mal wakiil bu pare di tiit maanaam koo xam ne dañ koy tëkku yow dinaa def nanga mën na nga mu wax ma xasbunallaah wa ni'mal wakiil ba pare di tiit di jàq ndax dara ni ko dal boroom xam-xam ji ne weesu naa yéemu naa ci kooku liñ la bëgg wax mooy képp koo xam ne yaa ngi wirdu xasbunallah wa ni'mal wakiil sab noonu du la mënal dara doomu aadama yëpp suñu boole woon pour loolu la itam duñ la mënal dara ci ñaawteef yooyu ba tax na kon mën nañ cee jàngate lu bari ndax la koy saxal sax la koy dëggal dañu ne qaalaha Ibrahim hiina alqiha fi naar suñ maam Ibrahima nga xam ne mooy abul anbiya mooy moom lañ tuddee xaritu yàlla waxin la rek pour nga comprendre waaye yàlla amul xarit bañ ko sànnee ca safara sa Jibril dafa gaawantu ne ko ndax ma fay safara si mu ne ko déet yow yaa am sa ñeewante bopp di ko fay wala suñu borom la yebal mu ne déet suñu borom yebalu man ma am sama ñeewante bopp mu ne ko déet bu ko fay Jibril ne ko ñaanal suñu borom bokk mu ne déet du ma ko ñaan xam ngi mu xam sama mbir wuli sama di ko ñaan lu mu wax xasbuna allah wa ni'mal wakiil ba mu waxee loolu suñu borom ne ñu ne kon xul naa yaa naaru kuuni bardan wa salaaman ala Ibrahim suñu borom daal ne yow safara si kat na nga doon seddaay gu ànd ak jàmm ci Ibrahim su waxoon yaa naaru kuuni bardan rek yem ci te waxul salaaman su ne woon safara si na nga sedd rek te waxul boolewu ci jàmm ànd ak jàmm nee nañ seddaay gi dina lor sax yonte la Ibrahim ndax ndigal suñu borom jëfe rek la li suñu borom digal rek digle loolu day daal di am mooy borom kun fayakun na nekk mën daal di nekk ba loolu amee nag safara si daal di sedd guy seddaay gu ànd ak jàmm mais nag qaalaha rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam fi Uhud
hina allazina qaalu naas inna naasa qad jama'u lakum faxsahum fa zaadahum iman wa qaalu xasbuna allah wa ni'mal wakiil waaye nag fanqalabu bi ni'matin min allahi wa fadlin lam yamsasum suu wa tabaru allahi wala zu fadlin azim mu ne ah kay seen yonente waxoon na ko ca Uhud ba saytaan yi jéem a yëngal mbir mi jàpp ne mën na xoqantal julit ñi dal di defi pexe pour na julit ñi tiit waaye julit yëpp daal di ànd ak rasulullahi sallallahu alayhi wasallam am seen dëgg laaj moo sëkk daal ni yàlla daal doy nañu te doyloo nañ ci moom la ñu wàkkirlu suñu borom ne bañ waxee loolu nag am ci ndëgg laaj gu mat sëkk ma indi leen ay xiiwal ak i ngeneel yoo xam ni benn lor benn njàqare tiis laalatu leen sax nag muy fanqalabu bi ni'matin min allahi fadlu lam yamsasum suu waaye wa tabaru ridwanullahi wala sufan azim kon mbokk dañ ciy dégg ni dafa nekk secret boo xam ne suñu borom da koo baaxee daanaka maanaam da koo yaatal dafa ne bañ waxee yàlla doy nañu te doyloo nañ ko ndax xasbunallah wa ni'mal wakiil am na ñu koy firee anam yu bari waaye maanaam bi dëgg-dëgg mooy xasbunaa doy nañu kan allahu yàlla wa ni'ma kenn du ko firee baax na déedéet kon doo am sens bi wa ni'ma te doyloo nañ ko alwakiilu ci moom la ñu wàkkilu kon maana bi mooy yàlla doyloo nañ ko ci moom la ñu wàkkilu su loolu amee nag suñu borom ne kon wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuhu képp koo xam da ngaa wàkkirlu ci man maa lay ñoŋalal sama bopp maa lay aar dara du la mën a yàqal moo tax ñu ne maa nusira nabiyun wala waliyun ila biha maa nusira mosuñ dimbale nabiyun benn yonente wala waliyun wala benn waliyu mosuñ ko dimbale ila biha loolu ci hasbunallahu wa ni'mal wakiil lañ ko dimbale neen gaa yi fi jaaroon yépp ne ko ci coono tolof ñi ci ëpp ci ñoom ci mbootu hasbunallah wa ni'mal wakiil la leen suñu borom dimbali kon mbokk yow mi nga xam ne dangaa ne ci ay njàqare tiis moo xam nga ne ci kàccoor boo xam ne da lay fexel dañ lay digal ngay jàng hasbunallah wa ni'mal wakiil dina ñëw ci lim bi hasbunallah wa ni'mal wakiil xaraf yi day tolloog 19 xaraf xam ngeen ni malaayka yi nga xam ne ñooy xam bu jaxanama nee nañ 19 malaayka la muy alayha 17 aywa ba tax na mag ñi fi nekkoon nag joxoon ci lim donte su ngeen demee ci téere yu bëri lim yi fasanti ko ngeen di gis waaye lim gën a siiw te gën a matale mooy 450 ku koy jàng par jour suñu borom dina la musal ci pexeeb noonu suñu borom dina la musal ci yàqu-yàqu yu bëri 450 nag suñ ko waxee mooy ñeenti téeméer ak juróom fukk ku koy jàng par jour suba ngoon dara ci pexey noonu du sotti jëme ci yow dara ci njabar itam du la mënal dara xam ngeen ni sax Sëriñ Tuubaa joxe na ci lu am solo gis ngeen ni safar bii ñu nekk vendredi 17 ci weeru safar ci tàkkusaanu suuf la bind xasida goo xam ne mu ngi ko tuddee hasbunallahu wa ni'mal wakiil kon ngeen xamante ci ni kon hasbunallahu wa ni'mal wakiil bii ñu waxtaani kat bari na bagage yoo xam ne jéggi na dayoo ba Ahmadu Bamba mi nga xam ne sax moom la noon ba amoon yéene faagaagal gàllankoor ko waaye nee na mu ngi sàngewoo ci hasbunallahu wa ni'mal wakiil maanaam ci hasbunallahu wa ni'mal wakiil la defee kaaraangeem ginnaaw bi ko Rasulullah sallallahu alayhi wasallam nee nag demal te bul raglati ba ni loru mi def moo tax mu ni xamitu man yaxsumuni mën a darar min kulli saytaanin wa jinnin wa basar gis nga xaa bi la jël xaalonk bi la ne sant naa suñu borom mi nga xam ne moo ma musal ci bépp lor gis nga rek kon mu ngi junj xaat ni fa muy jëm xam na ñooña la ñu nar mu ne min kulli saytaanin wa jinnin wa basar ci bépp nag saytaani pe xam saytaani moo xam jinne la moo xam bindeef la doomu aadama lu mën a doon suñu borom sant naa ko ndax musal na ma ca ñoom gis nga seeni pexe kon xaa bi rek la jël utiliser loolu mu teg ci ni subhanahu rabban xafisan ahtami bi yifsi min al balaa wa niqami liñ ci bëgg a wax rek mooy képp koo xam ne suñu borom natoo na la maanaam dogal na nga bëgg hasbunallahu wa ni'mal wakiil di ko faral di zikkër 450 lépp a ngi ci yéen ñi nga xam ne ay gëstukat ngeen su ngeen demee ci téere boobu tudd Abwaabul Faraj di ngeen ko ci gis waaye su ngeen demee ci téere boobu tudd Sirrul Maknuun di ngeen ko ca gis waaye su ngeen demee ci téere boobu tudd Sirrul Jalil li ma wax itam di ngeen ci fekk nu mu gën a yaatoo nga xam ni képp koo xam ne sax dañ koy jàng juróom-ñaari junni yoon par jour ba 17 jours dina am kéemtaan yu rëy kéemtaan yu doy kéemaan yoo xam ne di nga ci teg sa bët kon hasbunallahu wa ni'mal wakiil di loo xam ne dañ koo bëgg a partager ak mbokk yépp
bul ni ah kooku kat murit yi la intéressé déedéet même soo demee ci suñu mbokk yi tëdd yooyu muy xaadiriya am nañ ci lim yoo xam ne dañ koy fëgg bu baax a baax a baax te xam ngeen ñooñu tabarakallah suñu borom dafa leen tawfeex même suñu mbokk taalibi seex yi am nañ ci ay lim yoo xam ne tabarakallah wi du màquus ak yooyu yëpp su ngeen ci demee di ngeen ci fekk xasbunaa wa kiil kon xasbunaa wa kiil dafa nekk lu matale lépp ndax waxoon naa leen léegi maanaa bi xasbunaa doy nañu allahu yàlla wa ni'ma te doyloo nañ ko alwakilu ci lu moom lañ wakkilu soo ko waxee nee nañ même su fekkee nit ki la muy wax gëmu ko sax suñu borom moo lay aaral boppam ngi la yow mi mbokkoon looy tiitati ci ku lay tëkku fooy daw jëm ci ku lay tëkku ah looy raf-rafi ci ku lay tëkku te bañ a saxoo xasbuna allah wax namal wakil nga xam ne soo ne xasbuna allahul wakiil rek nee nañ malaayka yi sax yi nekk jahannama dañ koy yëg ne suñu borom am na koy tudd suñu lim ngele na nga ko musal ci pexem saytaan yi ndax limu xasbuna allahul wakiil maanaam xaraf yi 19 xaraf la te 19 moo taxawee waaxidun 19 moo taxawee waaxidun kon liñ la bëgg a wax mbokk yi yéen ñi nga xam ne yàlla dogal na ngeen saxoo wala ba ngeen safoo seen bii di Salam TV bëgg nañ ngeen di abonné bu baax ngir dooleel seen bi ndax xam ngeen ni bari na ay waxtaan yu fasanti ko yoo xam ne dina ci ànd ak suñu technicien bu mag bi muy Serigne Mor yi Sey fas yéene ci indi ay leer yu am solo yoo xam ne dinañu jëriñ kon mbokk maa ngi lay soññ ci xasbunallah waxul kii nga di ko def 450 suba 450 ngoon lan mooy 450 ñeenti téeméer ak juróom fukk suba ak ngoon waaye nag yow mi nga xam ne gëstukat nga am na ñaan boo xam ne soo ko ñu toftalee itam day gën a baax lool ci koo xam ne dafa tiit xamatul sax fu muy teg tànkam mooy allahumma inni as'aluka bi sirri zaati wa bi zaati sirri huwa anta wa anta huwa laa ilaha illa anta ihtajabtu bi nuurillah wa bi nuuri arsillah wa bi kulli ismin huwa lillah min aduwi wa aduwillah wa min sharri kulli xalqillah bi mi'ati alf la hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim xatamtu ala nafsi wa diini wa ahli wa li jami'atan rabbi bi xaatimillahi al-qudus al-mani' allazi xatam biha ala aqtaari samawati ardi hasbuna al-wakil la hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim ca ña nga xam ne mën nañ ko su ngeen demee ci téere yooyu ma doon wax léegi da ngeen ci fekk ñaan kon Serigne Mor yi mu mel ni tey émission bu gàtt a gàtt lay doon dañoo fas yéene woon ñëw laayanteeg mbokku taale bi biir ci aaya bu am solo bi nga xam ne xasbunallahu wa ni'mal wakiil la nga xam ni nee nañ amul benn waliw wala benn yonente boo xam ne loolu rek ci xasbunallahu wa ni'mal wakiil lañ la defalee ay xiiwal lañ la ñoŋale bépp ñoŋ goo xam ne day tax say noon duñ la mën a yàqal dara. kon lii moo nekkoon suñu waxtaan tey ñu doon ko jàllale ci émission bi di waajal ci seen bu am solo boobu muy Salam TV wa axiru da'waana alhamdulillahi rabbil alamin assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu